assalamu alaikum mbokk yi ñuy bàyyi xel ci Bamba production ñu leen di nuyu bu baax a baax ñu ñëwaat wax ci li nga xamante ni moom mooy actualité yi soxal Sénégal dañ bëggoon a waxaat tuuti rek ci livre bi nga xamante ni mooy livre Pape Ngueye Ndiaye bi coow li nga xam ne indi na ko ci digganteem ak Pape Cheikh Sylla donc Pape Ngueye Ndiaye wax nañ leen ko def na erreur boo xamante ni c' est une erreur monumentale parce que nga bind sa livre wax benn journaliste boo xamante ni sa naataango la nekk un professionnel nga ne bi nga jugee ko wal fajiri mënula woon a remplacé donc loolu indi woon na benn coow boo xamante ni métti na Pape Cheikh Sylla Pape Cheikh Sylla répliqué ñu ne leen nag waxu Pape Cheikh Sylla boobu noonu am na solo ndax nit bu ñu yàqee sa der war nga génn défendre sa bopp waaye nag dafa débordé parce que dafa dem ba tudd ci ñoo xamante ni seen yoon nekk ci xas leen mu di waa oxygène gis nañ ne waa oxygène génne nañ ñoom tontu nañ parce que tamit noonu la nit su fekkee ne dafa am ay wax yoo xamante ni dañ ko yëkkati teg ko sa der c' est normal nga tontu parce que Pape Cheikh wax bi mu wax dafa rëy daf ne oxygène les ratés de la banlieue ñoom ñoo fay jaar te loolu ça ne se dit pas même bu nekkoon dëgg la kenn du ko wax toute vérité n' est pas bonne à dire loolu la donc Pape Cheikh nangul ne juum nga te ku dul juum amut comme ni koy mettre El Hadj Diouf di waxee naan Youssou Ndour moo ko woy nit ku dul juum amut donc juum nga danga doon défendre sa bopp ba far mer wax-wax joo xamante ni wax ju ëpp la te nit à chaque fois booy wax rek da ngaa war a ànd ak dal parce que boo àndut ak dal rek di nga wax wax ju ëpp te di nga wax wax joo xamante ni dina la coûté cher mën na laa topp ba faw fekk yow da nga doon défendre sa bopp rek donc beneen yoon da ngay gën a bàyyi xel ci ni ngay waxee parce que yow journaliste nga donc journaliste ku ko wax wax communication journaliste dafa war a xam nan lay waxee ci rajo ak nan lay waxee ci télé parce que télé ak rajo dafa graaw nekkul ne da ngay tëb rek lu neex nga génnee ko sa kàddu am na ñuy faral di wax naan télé ak rajo am na dëkk yu tàkk te moom moo ko taal te léegi dañoo sellul ne Sénégal gars yi dañoo am problème wax ñu nekk ci rajo yi ak télé yi parce que génération bi nii ma gis donc tuuti naa pour corriger leen nag wax dëgg yàlla wala pour jàngal leen seen métier mais dañuy wax suñu xalaat li ngeen toog ci télé yi ak ci rajo yi di wax da leen ci bàyyi xel bu baax a baax parce que rajo ak télé dafa nekk loo xamante ni lu sérieux la nekkut loo xamante ni comme da ngay toog rek di wax lu la neex wax ba lu fetal la te bu xasee ba génn rek jeex na tàkk kenn mënatu ci dara léeg-léeg da ngay toog ci télé wala ci rajo wax wax boo xamante ni mën na tukkil àdduna wax wax boo xamante ni mën na indi guerre mën na indi lu nekk kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci rajo yi di wax da leen bàyyi xel ci li ngeen di wax parce que bi affaire yi Pape Cheikh Sylla bi jógee coow loolu noonu ak coow ak digganteem ak Pape Ngueye Ndiaye gis nañ Mohamed Ndiaye mu toog ci antenne wax wax joo xamante ni kenn mënu la wax ban façon wax la moom mu ngi toog ne lu Pape Cheikh Sylla wax ci oxygène daf ko métti wax na li ko métti ba pare mais boo waxee li métti ba pare nga noppi parce que yow corrigé nga Pape Cheikh Sylla ba pare ñëpp d' accord sa commencement wax da nga wax ne Pape Cheikh Sylla daf la laal parce que yow oxygène fa nga jaar donc gis nga sa bopp ci wax ji nga xamante ni wax na ko waa oxygène te loolu du yow rek la métti de képp ku jaar oxygène métti na la métti na tamit ñi nga xamante ni ñuy dëkk ci banlieue bi te bëgg a dem oxygène métti na tamit képp koo xamante ni da ngay toog di déglu nii rek en tant que borom xel donc kon wax dafa graaw te antenne bu caaxaan boo toogee ci antenne di wax war nga mën a maitriser sa bopp loo mer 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 xamal nooy waxee parce que wax dafa graaw donc te ñun sellu nañ ne bii mooy deuxième fois dégg nañ Momadou Mohamed Ndiaye mu toog ci antenne bi di répété waxu Ablaye Wade bi nga xamante ni Macky Sall la ko waxoon te wax boobu nekkul wax bu rafet bi ko Ablaye Wade waxee en tant que mag ñépp a ko ñaawlu Sénégal yépp a ko ñaawlu kenn rafetlu wu ko kon nag wax boobu Ablaye Wade waxoon Sénégalais yi di ko ñaawlu te Ablaye Wade nekkoon président de la République nekk magam jëmm yow waroo di toog ci antenne bi à chaque fois di ko répété Adama Paré bi mu amee journaliste yi problème traité leen traitement bu ñaaw gis nañ nga répété loolu noonu wax ko Pape Cheikh Sylla ak Pape Ngueye Ndiaye amaat problème ngay dal ci kaw Pape Cheikh Sylla utiliser góor jigéen ba pare indiwaat baat boobu noonu loolu c' est pas normal jaaduwul tey jaaduwul ëllëg te nañu war bàyyi xel bu baax a baax ci ñi ñuy déglu ay kilifa ñoo ñuy déglu ñëpp a ñuy déglu c' est très important ba beneen yoon incha allah.